bu sa jabar ñëwee di xale bu xamul dara bul simmeeku bul ko simmi bul ko laal wan ko ne ñépp dem neen nga tëj buntu bi ndànk mettre ko à l'aise wax ko ci xew bi xamal ko ni mu sañsee santal yàlla ci am gi nga ko am ba xelam dal nga génneel ko serviette na ko da nga bëgg ma sang la wala ma bàyyi la nga sang sa bopp su boobaa xam na ne dafa war a sangu dina la ne bàyyil ma sang suma bopp mooy demal sangu ji bul ko wax demal sangu day mel ni dafa am xet te boo ko bàyyee mu dem sangu day tiit loolu nga ko yoon bu paree mu fomp ba pare nga jël kii bi defar bopp bi teg affaire yi na ko bi ma doon fecc tey gis nga ma mu ne déedéet nga yëkkati taas mbëccëgin rëw taw gi mbëx mu xaw a reetaan nga ne ko da nga bëgg a lekk dara parce que kuy xew day sonn day xiif xew rek lañuy xam nga borom xew bi lu ñu koy doyee kaay photo kaay nuyu kii kaay nangam waaye borom xew kaay lekk dafa jafe nga tegal ko mu lekk ba suur jox ko ndox mu naan yow nga dugg ci douche bi sangu laal sa déodorant bu cik am na yenn déodorant bu fooree nit ki yendu ci xew daf koy soj da koy asma da ngay laal bu sedd guy boo xam ne amul bruit nga ñëw tëdd ndànk yëkkati ko teg sa bopp di raay bopp bi di waxtaan ak moom nga bàyyi ko ba mu nelaw nga tëdd nelaw balaa moo yeewu yow miy góor utal ko lu mu ndékkee nga jox ko ci biir néeg bi moo tax man damay bëgg bu ñu la jébbalee sa jabar demal hôtel wala fu kenn nekkul nga jox ko mu ndékki ba suur mu naan ba màndi bàyyi ko mu wax ak ay xaritam bàyyi ko mu wax ak waa këram ndax xelam dalul imaginel ku juddoo ci kër ba màgg ñu muur la jox la jigéen jox la góor da ngay tiit bu ko def dara bàyyi ko mu wax ak waa këram may ko espace xoolal day duul lépp lu musa yaay dama rus maman kii moo ma defaral ndékki démb maman nangam na yëpp lay duul dafay excité yaay ji bu bëggee sëy bi dina la dóoral 40% dina ko ne dafa baax sëy ak moom waa deful la dara cokkaasu la su ko defee bëccëg bi nga ànd ak moom ngeen doxantu mu génn gis nga naaj bu muy gis nit ñu muy gis gisaat keneen daf koy gën a dalloo foofu di nga gis mu commencé excité moom mooy jël loxoom di la ko teg di waxtaan ak yow naan la bébé merci nangam dal na waa nga wër ak moom ba boori ngoon ngeen jaar fu ñuy jëndee crème glace xaw koo xacc fóon ko tuuti waaw bu fekkee yàgg na ci fóon mi nga xam ne kii yaram bi bàyyi ndeku na bëgg na bu fekkee da nga ko fóon mu sëgg dafa ruus prolongé bul yàkkamti gis nga boo fóonee mu kii nga toog ba mu yàgg màcc crème glace bi sexal ko ci gémmiñ waaw bu ko lekkee war na ko tëfliwut ko kooku xale bu sadik la psychologiquement gis nga jigéen da nga ko war a tester ba xam ko sadik la wala du ko sadik ci xel mi nga koy xamee lekkal lu sedd rek jox ko waaw bu ko wannee mu jeex rek kooku c'est bon kooku passé na examen numéro 1 bu ko tëflee bàyyi ko ci biir bu ko màccloo première guddi dafay wëccu ndax ku mënta accepter crème glace boo lekk jox ko mënta accepter màcc koy franchement ñu waxante dëgg jigéen psychologiquement nga koy tester émotionnellement ba pare door a ñëw ci physiquement gis nga bu ngeen jugee ci crème glace bi ngeen teel a tëdd parce que guddi gi dafa war a yàgg gis nga fi mu simmee ko pour sangu ji fa nga koy keppee ci bunti douche bi bunti toilette bi nga koy kepp téye serviette bi ba mu dëgër ko dal lu rëy teg ko ci nax bi nga jël sa loxo teg ci wetu gërëfaas bi nii wàcc sa baaraam bi ngay jël teg ko ci dënn bi xool ndax mu ngi dem bu fit bi demul kooku kalm na nga fóon ko lu neex boole ko demi baaraam bu sew doo ko baaraam de xale la xaw a wàcc tuuti xam nga raay pooj yeeg yooyu noonu mu ngi sol serviette nga jël sa baaraam bi yónni ko kër yàgg xool ndax tàng na wala xam nga mu ngi buuji su fekkee tooy na foofu baax na foofu baax na léegi ni ngay def mooy kooku accepté na yaramam accepté na ba pare bàyyi ko mu sangu ji wala ngeen sangoo ndoor nga fi mu sangoo ba pare fomp ko ba pare nga ne ko toogal ma diwal la sa tànk yi da nga koy nax ci diw bi ngay mel ni kuy maase tànk yi di raay ba yéeg ci pooj gis nga boo ñëwee ba passé omi écartel ndànk jël sa loxo dugal ci ndiggali xacc ba mu toog ci cati lal bi nga xool ko ba mu xool la nga ne ko dama la nopp bu sëggee yaa ko mën bu siggee na la jàkk bëmax ko dafa agressif bëmax ko bëmaxu mbëggeel mu tëdd nga sukk jublu ci liggéey bi waaw boo sukkee jublu ci liggéey bi waxoon naa leen ne coppare des koy nuyu doo ñëw rek màcc loolu amul fen làmmeñ yéen li may wax ni expérimenté leen ko comme ni ma koy waxee nii nga sa làmmeñ boo ko génnee ba mu sës dafay sew te dëgër def leen génnee leen seen làmmeñ yi génnee leen ko ba mu sës waa day sew gudd doo du boobu waa génnee leen ko tuuti ba mu génnee seen tuñ yi ngeen xool nu muy mel day rëy waa boobu ngay jël nag nuyoo ko jëlal ci suuf ràcc làmmeñ bi lal ko ba mel ni basangu daayra nga yéegal ko ba ca kaw
maanaam copparet bi fu muy génnee noonu gis nga ci kawam noonu espace boobu noonu mel ni lèvre yi waaw foofu dafa am solo nga yéegal foofu yéegal ñetti yoon di nga gis mu tooy di nga gis muy def bruit bu ndaw mel ni luy waaj a ubbeeku nga guddal làmmiñ bi nag ba mu sës cati làmmiñ bi nga soxla xam nga xale la nekkul petit camp nekkul grand camp petit camp la donc làmmiñ bi ni nga ko guddale ba mu gudd noonu fa nga koy jam ci pax bi riitale muy yéeg waay samba loolu boo ko defee def ko ngay liiraale réaction am dafa am solo moo tax ma ne góor gu nekk dafa war a am emotional intelligence émotionnelle xale bi su tànkam yi di lox attanatut plaisir bi bu écarté bëgg na lu bari maanaam faaw nga liir réaction bu fekkee dafa képp tànk yi mel ni kuy daw daf koy ñeelamtal mu ngi daw yaramam bu fa yàgg ñetti réaction yi képp la mën a am muy lox mu écarté wala mu kepp ko tey daw bu ko keppee tey daw daf koy ñeelamtal di daw yaramam attanu ko bu ko écarté bëgg na lu bari bu tànkam bi di lox attanut ko ok bu écarté bu dee dafa écarté ci saasi ngay dem doo xaar bër set bu écarté da ngay tibb yow sa jon bi ngay tibb raatale di ko fóon di nàmp weeni di naxanteeg moom boo paree nga teg ci buntu bi noonu bul puus verse kenn du puus mu dugg day gaañu gis nga bajoo ngeeg benn lubrifiant boo xam ne naturellement dafay mel ni courant di nii lay def koy di xàcc di yóbbu